bëggoon bala maa yeggali dama bëggoon rek nga déglu benn waxtaan bu ma dem numéro 2. defal le numéro 2 s'il te plaît. kii suma xarit la ku baax la. dañoo liggéeyandoo kii moom dama ko fii bàyyi. xam nga suma kër. dama tabax kër somon. bi ma tabaxee kër somon. yàlla def. may liggéey campagne bi. xam nga bi ma ñëwee Géejawaay dama la ñaan set setal. ma dem Mermoz di set setal ba ñu yeew ma yóbbu ma Fann ni dama dof. yaa ngi rappelé wu. ba ma ñëwee ba ma jugee Fann daw. dem crédit agricole. yaa ngi film dem crédit agricole jël suma xaalis. dama la woo Géejawaay. man la maa ngi nii di dem. nga ma ñëwal Géejawaay man la su ma demee damay raté avion bi nga ma demal sa lépp dina baax. ma dem mënuma nelaw. mënuma nelaw parce que mënuma woon comprendre may bale Mermoz di jëmbat garab. ba tabax jàkka ñu yeew ma ni dama dof. may bind di bind may def le cheikh de Serigne Abdou Karim Mbacké et le chapelet may bind. léegi docteuru tubaab bi nga xam ne moom may faj dof yi. ma dem fa jox ko suma livre mu koy lire. mun ma kan mooy sëñ Abdou Karim Mbacké man ko sëñ Abdou Karim Mbacké xaw ma ko yàlla rek ko xam. parce que xaw ma la. yow yaa ma romb suma buntu kër woo ma topp loo ma kaamil. man la kaamil bi mënuma koo topp woo Mbay Samb doomu Adja Kolle mu topp ko ba mu jeex. nga ñaanal ko mu dem Niger mu dem Algérie di jàng. nga wooma ma ñëw ma dugg sa nga toog sa lal wooma ma dugg sa néeg nga yëkkati gilet jox ma. bi ma ko joxee ma sol ko juróom benn fan ma commencé di tukki di ñëw. léegi démb di nga ko déglu pour gàttal rek kii. dama ko gis bibliothèque. ma koy xool bi ma defee suma waxtaan ba pare ma màjjaal kenn faalewu ma. kii gorom Ablaye Ba. moo ma jox dara ak kanati. Ibrahima Ndiaye doomu imam bu Mermoz. Tafa Konaté. waaw kii nag kii moom dama koy delloo sama jabar dafa ni nga ñaanal ko si. parce que yaramam bi ñu sëyee ba tey yaramam dafay metti dama mës a dugg Paris cabine. ma woo la. man la maa ngi nii dama bëgg a ñibbi si am naa récépissé 6 mois. gan ma léegi laa jóge Touba si lépp dina baax. seytaane ni yar suma xel. ni ma lim la wax wóor na. ma ñaari soxna romb kenn ki ñu xoolante mu mel ni dama gis jinne sama karaw gi jóg taxaw. ma dem suma benn kër xarit man ko ki ma gis de. def naa ni que suma jabar lay doon. ma julli fajar jàng yaasin sëlmal mu wooma dama ni kooku yaa ma ko may 18 ans ba tey ñoo ngi nii juróom benn fan la ñu xamante ma sëy ak moom pour bañ a yàggal kii. kaamil la dañ ko imprégné si parfum. donc sëñ bi donc. daa juutaluma ko. xëy yaa ko moom. yaa ma toppaloo kaamil ba nga bind sama gisuma ko ba tey. ñu ngi noonu miski la. kii moom da nga siy ñaanal sama jabar. te nag ma wax la leen. bi ma ko jëndee ba pare. dama ko jënd ba pare aw ma paas. kii moo ne ma sa sëriñ dama ko bëgg a gis maa lay jëndal billet moo ma jëndal billet. tu comprends pas. non c'est pas important bi ma jëndalee billet. ma jënd ay parfum yu bëri pour indi ko. mu woo ma mu ni ma de. amuñu 23 kilos 10 kilos nañu am. bi ma waxee loolu. ma jël ñaari grand mbubb. ana kii bi sax grand mbubb bii. jabaru nuuru. Ayda nga ñaanal ko moo ma ko jëndal. ma tegale ko. bi may wàcc fii 10 euros laa yore. ma dugg ñëw ba Casa ma dugg Casa. bi ma duggee ba Casa. benn italien gis ma koo xam ne nit ku ñuul la. mun ma ni nga laxasaayoo daf ma neex yëkkati 100 000 jox ma def fii. lii du lenn la nationalité française. takkuma jigéen pour am kayit sa ñaan moo tax ma am ko. livre bi ma bind wax sa tur
moo tax ma am kayitu tubaab sa ñaan ok. deux bi doo ko def amiin yaa rabbi amiin ba. attends Mbacke déglul lii rek déglul lii rek doy na lu ne na ñëw waaye na ñëw si darajay alxuraan sëñ bi dama la bëgg Mbacke dama la mës a bëgg yow yaa ma bëggal sa bopp Mbacke dama jóge Fass Touré kër sëñ Aadi Touré ma ñëw nga woo ma sopp ma saa yoo ma rombe nuyu ma xaw ma woon sama xam yow yaay sëñ am yokk ko ma dugg présenté ko Mbaye Samb ñu ko suba ñu tàmbal moom Mbaye Samb ñuy tàmbal maa nekk ni Mbacke une semaine kaamil bi sëñ Abdou Karim Mbacke suñu jardin la Paris maa ngi am 800 mètres carrés de jardin defar ko ba mu mat mu jox ko kaamil bi Mbaye Samb ñëw ni ma kër sëñ bi laa jóge kaamil bi mat na waaye sëñ bi da ñaanal na ma ñu def si juróom benn fan Mbaye Samb ñëw ajjuma parce que moo doon jàng alxuraan si Mermoz avant juma Mbaye Samb ñëw ni ma man de sëñ bi de li ma ñaanal de nangu na man ko ba jàmm mun ma daal dama ñëw sama yaay ni ma ko suma nijaay ñëw na fii indil na ma bourse bi nag dafa war a dem si dëkku naar yi jàng mu dem samedi ba ajuma bi nañ ko jox samedi bi la dem mu dem man kese ma def des fa na di wër sëñ bi woom bi ma sëñ bi woowee ni ma looy def man ko man de defuma dara fii rek laa bëgg a neex sëñ bi ni ma damay toog sama du ma nelaw depuis 2001 ba tey du ma nelaw mu jox ma café ma naan damay nelaw tuuti yow di jàng alxuraan du ma nelaw dama bëgg nag dal nga ñaanal ma danga ma waxoon nekkuloon nit kuy toog suma wet nit kuy jàng mais dama bëgg di dem di ñëw nag ñaanal ma loolu taalibe ñëw ni ma kaay wuy sëñ bi am naa kayitu tubaab ma neex dem si àdduna ba pare toog fële rek mel ni esclave loolu liggéey joxe waat toog te ma am kër di fay bon di fay loolu te du ma ñëw 2 ans ngi ni ñëw ma loolu rafet na